mom def ko resor bu baa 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 mom cheikh bachir manako nak baa ci seigne dialle boy yi yepp genn len len ñew allah ya prince bokk na da prof na wa wa ummu ila bana hadil bariyati aliyati wa ummu ila qutb zamani wa hawsi wa مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وكبر بسم الله ay nit yo xamne bëgg nañu na tuddu
ño xamne yexene way buñ tudagu ci xamal ni ñu lay tuddu ci kanam suñ bay suñ seen cheikh mohammedou kharashi mu cheikh al islam cheikh ibrahim ness ak seen ci jotay bi yaakar na ne moy aninu am li barno ma nga ci islamiya moolen parlement islamiyi ci agna bi legi mom moy secrétaire général dekk ni dekké medina baye la ngi séñu dekk mu ñew côté bi ñu jox ko séñ chabadi ak mu baye fatali na waxat ne moy alaminul am lil parlement islamiyya fil alam cheikh mohammedou chefi cheikh ibrahim ness ñu koy tatagal mo ni tamit yexina legi ci jotay bi cheikh haji mohammed zainab mu suñ baye cheikh serigne baye bakari momi tamen ak sine ci jotay bi di domi bayyi ñi nga xamne ñom lañuy ziaré seen bayyi ñem ci ak ñom kep cheikh monsieur bayyi sis opérateur économique politicien bo xamne mu ngi yetti président Macky Sall cheikh bayyi sis momu momi tamen and na délégation bu maga ak ci légui ci biir jotay bi cheikh mohamed mustafa mu sayyidi mohammedou tayib ñep mu bëkkëri mu cheikh serigne bay gis nañ ko ci jotay bi cheikh alhadji abdullah mu cheikh mohammedou mustafa mu bayyi ma abdou ñu gën ko xam ci cheikh bayyi safa safaw ñam téw na ci jotay bi ñep oustaz way juram al oustaz al allama sayyid ahmed tidiane ibayna rafetal nga taqwa man na mané ko ya li yéneenti ko won na ma ana rafetal moy ak ma xay mahamad zeru ko def la way ni ko na mom mudul moy fere yéneenti ko won na ma ana rafet ko bokk ji ndax tay jëm yi yité yi wonam ko rek ni dara jox dalis mu baye ko ci jëm bu ke ba be mo do ko tay su jëm yi mo ko représenté yalla yalla ko do su fa jox su wé ibad yi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam abbas muy baye taw yi yalla muhammad way ay baye takhnis ismul kita moy shurbul madam shurbul mudam bi takhnis abiyatin ra'aytuha fi manam ko defe turul sahabi motu du tuhfatul alam fi tarajima man hamasa abiyatan hafidtuhu hafidtuha fi qadallahi wan nas fal hadd bi ayni kamal al fadl qadrahu wahda lahu daiman bil qalbi wal ra's kon al hadj muhammad zainabu borom tam qamla borom njub la borom manu la borom leer la xam xam bo xam na ñuy tabarakallah doy na rek mu nekk secrétaire mom la jom da gis lek ni mom la jom da gis ñepp mom moko bind bu ko defé bu bind suñu nak al katib cheikh hajja mohammed zainab hajja abdullah ness kon nak koku bu ñu jëlé bi sam tuddé ko mam khalifa ñu jogé ci ziaré mam khalifa samedi bi bis ni mer fi ñu tuddé ko al hajja mohammed zainab koku dañu tekki na tabarakallah ñom ñaar samedi ak dimanche ben dox jaru su ben bis jaru seen digeunte kon nak tabarakallah ni ni sante yalla bu baakha ba ñu jox kaddu ci cheikh abou bakkar jox kaddu khalifa bi li li tamhid na ko xamna ko la defal rek wone ni penc ni penc xam xam na penc ñu la penc mala gis amin da naka wax ja jeerutu ko ndax wutal ni ñu jekk ju wutal len ñi ngi yëkëti kaddu bi di jëmé ci suñuy baye moore ñu ñu fayo saw yëpp suñuy wajur lu donte ko nak karaw wiex na lo way yalla mo dogalé noon mboro bi fi tew ñi ñu faré chamoy di ci gëna bari ñoñu mom may seen xadi kon mbolo mi fi ñew sama mboro la wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah وعلى آله الأطهار وصحابته الغر الميامين سماحة الخليفة الشيخ محمد البشير ابن الشيخ الحاج محمد زينب من لي ندكر في بس بي دي ندكر ني سي سوف ياب سي ساي راك di ndokel itam
واكر حاج محمد نياس الخليفه سن باي الشيخ احمد جيتلن اك نيب نيم اندال واي نيغي ندوكي ليتام واكر يورو بي باسكو جوتاي تاي بي دا فاي ترجمه جوتاي بو امون ديم واكر يورو اي طالب حاج عبد الله نياس لا نيو bi mam alhaji abdullah tukke dem fas ba delu ci dajele njabotam gi yeb na len mi ngi sante yalla ndax don na ñaan faydu ci tukke mbi te may nañ ko na nak waxuton fan lay genné ñu dem ba 1929-30 لم دون نيان فين سي لوخو دوم شيخ ابراهيم نياس رضي الله عنه كليفه يي نيكون في سي كير يورو توبون الحاج عبد الله بوبو لاني ديم يوكي لو باخ جايانت اك شيخ ابراهيم نياس رضي الله عنه نك اي طالبيم لولو مو اندي حاج محمد زينب مو صح في سي كير يورو سي نديغال لي شيخ ابراهيم رضي الله عنه يا خمني شي اي ات حاج محمد زينب مو غو ابي اي ات كون دا ني ندوكيل واكر يورو ناخ جوتاي تاي بي جوتاي ديمبو بوبو لا كوم ني كو بروم دك واخي ني لين فك سيني مام موم لاني بوغو سيني دوم نيك سي موم لاني بوغو سيني سيت نيك سي تي بو سان